الحمد لله العليم والصلاة والسلام على رؤوف الرحيم سيدنا ومولانا محمد الكريم وعلى آله وأصحابه وخير خديمه أحمد الخديم mbokki jullit yi te yéen a di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sante sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi dolli di yeesal suñu jaayante ak Serigne Touba Xaadimu Rasul. maa ngi nuyu sama sëriñ sama waayjur di sama xarit di sëñ Jili Mbàkke mi ma dendal di dogal ngant ci kàddu gi ma jël ci kanamam waaye day digal ci moom moo tax ma jël ko. di nuyu sëriñ Abdou Aziz di ko jottali nuyoob sëriñ bi. lii mu nettali léegi la ma ko sëñ Fallu nettali ci bëccëg dama naajee ñëw waaye saa su ma fii ñëw dina ma wax ne ma na nga jàll ba ca këram nga nuyu ko. maa ngi nuyoo ci turu sëñ Fallu Abdou Ndaam mi nga xam ne mooy sama waajur te yabal ma fi. waaye yoonu murit ni mu baaxoo barab bu ne day am kilifa. bu fi sëñ Fallu teewoon sëñ Jili mii lay wax loo leer na ba bi mu fi teewulee sëñ Jili moo fii sëñ Fallu moo fii suñu kilifa di suñu waajur di sama xarit man nag boo xam ne sama xaritu bopp la loolu ñi ñu xam ñëpp xam nañ kon ci kàddoom laay wax moom sëñ Jili. maa ngi yëkkati nuyoo bu sell di ko teg ci loxol sëñ Abdou Aziz mu jottali ma ko ci waa dëkk bi yépp ci magi taalibe yi ba ci ñi ci suuf. di yëkkati nuyoo bu sell boo xam ne nuyoo bu waa daayira bi la di ko teg ci loxol sëñ Moussa mi nga xam ne mooy jëwriñ. kaddu yi nag kaddu yu gàtt lay doon ndax jotaay bi xaw naa yàgg ci sëriñ bi te li matoon a wax yépp wax nañu ko kon kaddu yi cant rekk lay doon ak fàttalee gu gàtt gàtt. sëñ Abdou Aziz defal nañu sànq ak fàttali goo xam ne mooy lay taayal suñu teew fii mooy diggante kër mbir ndaw ak njabootuk sëriñ Touba. ndax sëriñ bi moo fi yabaloon suñuy maam ca nam leen fi yabale woon ñu ñëw fi fekk si fi seeni maam ñu àndoon doon jaamu yàlla doon liggéeyal sëriñ Touba. loolee di dox ba suñu jotaay bii ba tax na lépp luñ fiy yëkkati mu jëm ci lu baax rawatina mu jaare ci kër sëriñ Touba warteef la ci ñun ñu teew saa suñu ko mënee ñu war koo ñëw ànd ak yéen. comme jotaay yi bariwut te jamono toll foo xam ne képp koo xam ne boo yëkkatee sa kàddu kenn képp di la dégg boo yëkkatee sa kàddu war ngaa bàyyiloo xel nit ñi fi jamono toll. jamono dafa toll foo xam ne mbooleem li dee fi sonn lu war a tax nit sonn rek pas-pase ca war a gën moo ca war a gën a tax nit di sonn fi jamono toll. ndax tout le temps damay wax ne boo jàppee télé yi da ngay dégg ay baat yu bari yu ñuy wax ba ku ko xamul sax miin nga ko ci say nopp muy ay crise nangam crise de valeur crise économique crise éducative crise yooyu yëpp. crise ga ca gën a rëy te sabab yëpp mooy crise de valeur. saa suñ ko bëggee solutionné buñ ko bëggee régler faaw ñu sukkandikoo waat ci njàngalem Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci ñun. njàngalem Serigne Touba moom yi nag la ca gën a wér gën caa leer mooy tomb bi Serigne Abdoulaye Diop doon waxtaane mooy xasida. ndax xasida moom gépp goo xam ne wér na ne Serigne bi moo ko bind ay mbóot képp a ca nekk. yenn yi doon luñ war a xam di ko jëfe yenn yi doon loo xam ne xamuñu ko waaye luñ war a jàng la di ko sellal. ba tax na mu doon tomb ba ama am solo bu mu doon waxtaane boo xam ne maa ngi ci woo sama bopp di ci woo ñëpp ñu bàyyi ci xel ba dara bañ koo rax. saa suñ koy waxtaane dinañ ci nettali ay mbir yu bari yuy ay kéemaan waaye mbir mu ne boo ca bëggee jariñu da ngay xam maqsid bi maanaam lan mooy jubluwaay bi. xasida jubluwaay bi jaamu yàlla la du ay dépense duy kaaraange yooyu yëpp am na ci biir waaye lay jubluwaay ba dëgg-dëgg mooy ak jaamu yàlla. kon nañ ko ci bàyyee xel te di ko sellal.
mën naa yóbbu nit fu ne ndax mboolem lu nit di sàkku mi ngi ci biir xasida yi te loolu dinaa ko firndeele benn nettali boo xam ne sëñ Ahmadou Mbàkke mële ca Daaru Muxti moo ma ko nettali nee na dafa am benn waay boo xam ne Tuubaa la nekkoon ci marché Ocass di jàng xasida yi di sellal ginnaaw bi suñ borom ubbi ko ci wàllu liggéey ba mu dem Dakar bi mu demee Dakar di liggéey ba yàgg mu topp xasida yi ba xasida yi def ko noo xam ne liggéey ba jàppandeetul ci moom mu mujj bàyyi fa liggéey baag yépp ñëw Tuubaa wéyal njàngum xasida yi di durus waaye xasida gii ñuy wax Nooru Daarayni la gënoon a tax xool sëñ Ahmadou Mbàkke nee na ma waa joojee dafa topp xasida yi ba benn bis mu tëdd guddi gént Sëriñ Tuubaa ñëwal ko bi mu ñëwee ak moom ne ko damaa bëgg ñu ànd biir àjjana wër ko mu ànd ak sëriñ bi ci gént gi di wër biir àjjana ba sëriñ bi gisul garab daal di cay dagg ab doom jox ko mu jël doom ba di ko lekk waaye lay kéemaan la mooy ba mu yeewoo ci biir néeg bi mu tëddoon da caa fekk xooxu doom boobee ko sëriñ bi joxoon mu dem nettali ko genn kilifa damay bañ a tudd turam kilifa ga yéemu ca lool ne ko waaye nag nga waaj ndax lii ak gis la ca biir semaine boobee la kookee faatu loolu firnde ju leer a leer la waaye nag la ko may mooy sellal te xam ne xasida yi ngir ak jaamu yàlla képp la kon nañ ko def ngiruk jaamu yàlla te sonn ci borom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu ci alxuraan dañuy wax ne suuf sii ñuy dund loo fi teg bët mbindeef la ba mu des alxuraan melo la ci melo yi suñ borom yi kon xasida yi ci sëriñ bi la bokk lu bokk ci sëriñ bi nag mat naa waggar mat naa fonk mat naa settantal ndax mooy liggéey bi sëriñ bi dane moom at mi da koo xaaj ñaari xaaj juróom-benn weer yi mu koy julli ci yonent bi juróom-benn weer yi mu ko koy tagg kon day mel ni dundam gi xasida la ndax tagg geeg julli gi ci xasida yi la kon loolu war naa tax ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant waa daayira bi di leen soññ ci ñu gën a góorgóorlu ndax man kat damaa taxawee ñaari tànk mooy damaa bokk ci daayira bi ngir ne ndigal li biñ leen koy jox man lañ leen boolee loon kon man ak ñoom ñoo bokk ndigal li ba tax na ni ma xamee àdduna mooy lépp loo yëkkati ca tàmbali ba ñu bari danañ la wuyu si waaye ca mujj ga borom pas-pas yi rek a cay des ca mujj ga borom pas-pas yi rek a cay des te ki gën a échec ci àdduna mooy ki fiy xaar ab noflaay amu fi mënta nekk boo demoon defar sa néeg ba gën a bakkane teg ca matelas ba gën a bakkane ngir fas yéenee noppalu boo tëddee tuuti tëdd ga mujj di coono kon noflaay amul ci àdduna ginnaaw noflaay amu fi nañ fexe bay sonn ci lu baax te ngeen xam ne waxtu wi ngeen di jël seeni fukki dërëm ak seeni ñaar fukk ngir taxawalal sëriñ bi ab bis ngir jël seenu ñaq def ko ci bis am na ñuy yëkkati ay 200 000 ak 500 000 di ko def ci ay mbëri làmb ak ay équipe bu football am ñuy yëkkati ay millions di ci jënd ay billets di dem ba Paris wala fu ko gën a sori di fekke ji ay concert yi musique kon képp koo xam ne yàlla taw féexal na la ngay yëkkati sab dërëm ak saw ñaq di ko def ci lu baax sant ko yàlla te gën caa góorgóorlu maa ngi jéggalu bu baax ci guddal gi dama jàpp ne responsabilité la ci sëriñ bi bu jëloon kàddu mu soññi leen ne xam naa ne moom bu jëloon mooy gën a matale gën a leer maa ngi koy tuubal bu baax di tuubal mbooloo mi yépp di ko sant di ko gërëm ci taxawaayam ndax kilifa gu neex a nekkal la kilifa goo xam ne dalay bàyyee sa bopp bàyyee la boppam loolu kilifa gu neex a nekkal moo koy def foo ko fekk boo ko waxee aajo lu mu ca mën dana ko def bu dee lu mu war a solo dàllam dana jóg ànd ko ak yow bu dee lu poosam war a def dana ko def bu dee lu jëmmam war a def dana la yaatal ci jëmmam ba sax boo amutum xel doo xam fi nga koy yem kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi lool te wér ngërëmul sëriñ Tuubaa li ngay dàkk te di ko dàkk ci taalibe yi ak fu ne suñ borom defal la ko te rafet nañ njort lool ne defal na la ko ñu ngi jéggalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi kàddu yi kat mënoon naa gën a gudd sax ndax lépp njëriñ la. lépp leer na wax dëgg yàlla loolu rek lañ doon xaar moom la jàpp di xaar itam